ay kenn du yow da nga ñàkk ki ñaan macha allah sama xaali xiina xew laf cat Marie Louise jaw fara ma jaw xool xamoo ma waaye xam naa la man maa la bëgg yóbbante naa saf ci yow ne ko dama laa bëgg du mën a kenn yàlla lay nuyu ndax maa ngi sant taalibe Serigne Saliou laa borom juru rek laa yaakaar Bassou waa sinon rësk mu ndaw ñoo bokk jurul waaw waaw lu ma waay di wax te waxooma Serigne Saliou waxooma dara ni borom jurul borom jàppandal moom de lay bigi ni sama Serigne sama yaakaar kenn demul ba ko Serigne Cheikh Amar Mbaye Saliou mu ndaw ñoo bokk jurul waaw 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 ni sama sëriñ sama yaakaar kenn demul ba ko bàyyu sëriñ mu ndaw sama yaakaar kenn demul ba ko waaw waaw ni sama sëriñ sama yaakaar kenn demul ba ko sëriñu Cheikh Amar Baye Saliou mu ndaw ñoo ma ko jurul relation 2018 félicitations du pour man pour yéen la ndax tey jii ma ñëw man duma ci lenn lépp gaay la bàyyi ma kenn fépp fu bas mu sa jaar ak képp koo xamante ne mos nga see jàpp lu ma yëg ak lu ma yëgul prix bi sa prix la naan tey jii nii fii maa fi waroon jiitu fii c'est la famille Alaaji Fay sànq muy ñëw rek nañ déggante mu ne ma bàyyil ba heure temps nga ñëw maa doon taxaw si ginnaaw tuuti moo di kal nooy mooy too saa daan yow yëngal baay kay yow yëngal baay mooy saano moo di na mu ne Wait.